أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد mbokk yi julli asalaamaaleykum wa rahmatullah dikkaan nañ seen émission bu ñuy wax Al Bayaan ñu war a waxtaane tey thème bu am solo muy lan mooy shirk ñu war a waxtaane wàllu bokkaale war ci ànd ak Oustaz Medoune Beye mi nga xamante ni chaque instant moom la ñuy àndal ci suñu programme bii nga xamante ni moo tudd Al Bayaan tey dañoo bëggoon nag Oustaz incha allah nga développé ñu lan mooy bokkaale. alhamdulillahi alladi la rabbun siwaahu fa yurtaja wala macbuuda fi lbasitati bixaqin gayrahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu alqaa'il fi muxkami tanzilihi inna allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaau wa qaala saacir ala xaaba aamaali li gayrika rabbana kaman alaqat illa ilayka tariqati wasalaatu wasalaamu ala man la nubuwata bacdahu sayidu man mada wa man sayati sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci sayidul wujud wa alami suhur sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu tabaarakallahu mbokki téléspectateur yëpp di nuyu tamit mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di leen ziyaar di leen wàcce seen wàccuwaay fa tabaarakallahu ngeen àndoon ak seen mbokk taalibe Oustaz Medoune Beye ci al émission Bayaan Alxaaji Mansour Sall di ko ciy dalal mu mel ni fa tabaarakallahu Alxaaji Mansour tey dañu sàkkoon waxtaan ci lan mooy ashirk maanaam lan mooy bokkaale Haj Mansour mu mel ni bokkaale li tax mu danger mooy mboolem bàkkaar bu nit musa def dañ koy bindal nit def nga bàkkaar sàngam maanaam tey jii boo sàccee dañuy bind ni diw sàcc na tey jii boo njaalowee dañuy bind ni diw njaalo na tey jii boo fene dañuy bind ni diw fen na waaye nag bu fekkee da ngaa bokkaale nag Haj Mansour lépp loo musa jaamu yàlla danga koy ñàkk day màbb moo tax mun la wa shirk min al kabairi zunubi alladi yahdumul amalu marratan waxida nee na bokkaale dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni day màbb sa mboolem jëf yi nga mës a jëf loolu moo tax bokkaale dangereux moom bokkaale nag mu ni yàlla indi na aay yu bëree bëri ci alquran di wattandiku ndoo nit ñi bokkaale moo tax mu ni soo ñu doon laaj lan mooy ashirk ci gàttal danaan la woowu an tajala lillahi niddan wa qad xalaxaka nee na bokkaale daal soo ko bëggee xam mooy nga wutal yàlla ndendandoo te fekk yàlla moomu moo la bind Haj Mansour loolu ci gàttal moom mooy bokkaale maanaam bokkaale mooy nga fekk lenn loo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagoo nga jël ko jox ko keneen ku du suñu borom subhanahu wa taala moo tax boo demee ca baa iya ba Mawlana Cheikhul Hadj Umar radiyallahu taala anhu dafay jàngale nag di wax naan atusrikuhu gayran walam yaku xaadiran la dal xalqil wujudi garibun Cheikhul Hadj Umar nee na atusrikuhu gayran ndax yow dof nga ñàkk nga xel bay jël suñu borom subhanahu wa taala di ko bokkaale ak keneen ku dul moom walam yaku xaadiran te yow mi bokkaale yàlla kat nekkul woon di teew ka ngay bokkaaleel la dal xalqil wujudi garibun bi yàlla di bind mindee fi nee na kenn fekkewu ko kon nan nga mën a jële sa borom boobu di ko bokkaale ak keneen mu ni alaa lama ni axlisil amaala na ngeen sellal seen jaamu yàlla yi waalam te ngeen xam ne bi annahu moom yàlla gayurun ku fiir la Haj Mansour suñu borom ku fiir la falaa tardal xulwata suub munul nangu ñu koy jaxase xoli benn kay moom mooy dugg rek nga tëj wala suñu Musaa Njaay dugg nga tëj waaye suñu borom moom du nangu di jaxasoo ak kenn ci biir xol yi mu ni nag amin ba'di xalqi zaati ndax ginnaaw bi yàlla bindee mbindee fi wal fi'li rabbina ak li yàlla jëf yàlla bind mbindee fi bàyyi may bind tabaarakallaahu nit ñi bind jinne yi bind malaaka yi loolu lépp suñu borom daj ko ci mbindee fi wal fi'li rabbina defar àddina bi montagne yi tàllal suuf si géej gi jaww ji jéeri ji lépp suñu borom defar ko
nee na ndax ginnaaw bi yàlla defee loolu moom Cheikhul Hadj Malick nee na ginnaaw bi yàlla defee loolu lépp nag yu maasil aafil mujrimina salibun ndax ab ku doyadi ku wéradi ku ñàkk xel mu ku sàggan moom mooy jël suñu borom boobu di ko bokkaale ak keneen mu ni nag loolu moo tax Hadj Mansour waa Màkka yi bi ñu leen laajee ni leen waaye yéen seen xërëm yi ngeen yett di leen jaamu da ngay gis ku jël sémmañam dem ba ca àll ba góor garab mu daanu mu dagg tiis bi xobi sànni jël reen bi sànni jël li ci digg bi ñëw yett ci xërëm bu rafet toog di koy jaamu ñu laaj leen waaye yéen xanaa yéen da ngeen a ñàkk xel moo tax ngeen jël seen bant yi yett leen ay xërëm di leen jaamu Hadj Mansour waa Màkka xamaluñ tontu maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfay ñun jaamuñu xërëm yi de dañ leen di jaamu pour ñu yóbbu ñu ci yàlla ju mag ji looloo tax ñu leen di jaamu kon nga gis ni ndekete ci yenn borom xam-xam dañ ni waa Màkka bu njëkkaan xërëm yi daan jaamu sax du seen ndofe moo tax ñu ko daan def mais dañ daan bañ ku leen teg service moo tax ñuy taafante la xërëm ndax xam nañ ne xërëm yi duñ digle duñ tere duñ santaan duñ def dara kon tabarakallahu Hadj Mansour ci gàttal loolu moom mooy ashirk. Oustaz bëgg nañoo xam ñaata façon bokkaale moo am ñaata façon bokkaale moo am. Hadj Mansour ñu ñëwaat sa deuxième question bi nga laaj lan mooy ñaata façon bokkaale moo am Hadj Mansour bokkaale ñaari façon moo ci am na lu ñuy tudde ashirkul akbar am lu ñuy tudde ashirkul asgar ashirkul akbar mooy bokkaale bu mag ashirkul asgar mooy bokkaale bu ndaw bokkaale bu mag nag dafa xaaj séddali ko moom tamit ci ñetti xaaj am na lu ñuy tudde ashirkul ibada shirkul ibada mooy lan ngay bokkaale yàlla ci façon bi ngay jaamoo maanaam ni ngay jullee di koy woore di koy aje màkka maanaam mboolem xeetu jaamu yàlla yi nga war a def rek nga koy def fekk yaa ngi koy defal keneen ku dul suñu borom subhanahu wa taala nee na loolu mooy bokkaale ashirkul ibada loolu moo tax boo delloo ci alquran Hadj Mansour ñii sikki sàkka ci wàllum bokkaale xam nga yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa judd amul ndey wala amul baay kon am ndey bi mu ñëwee nag yéem waa dëkk ba waa dëkk ba seen ngëlëmte ak seen ñàkk a xam kàttanu yàlla àgg si ñu ni yonent yàlla Isa mii doomu yàlla la ñii ni Mariama soxna yàlla la coow la bëri nag suñu borom àddu ci alquran ni laqad kafara allazina qaalu inna allaha huwa Isa ibnu Maryam suñu borom nee na laqad sa dëgg-dëgg xaalu wax na ni wala laqad sa dëgg-dëgg kafaru weddi na ñan ñoo weddi mu ne allazina qaalu gaaya wax ni inna allah wa masih ibnu Maryam yonent yàlla Isa mii mooy yàlla wala doomu yàlla la yàlla di leen tontu nag ni qul fa man yamliku min allahi shay'an in arada an yuhlika Isa ibnu Maryam wa ummuhu in arada an yuhlika masih ibnu Maryam wa ummuhu wa man fi ardi jami'an suñu borom ni yow Muhammad waxal kan moo mënal yàlla dara su pare woon ngir alag yonent yàlla Isa mii ngeen naan doomu yàlla la yàlla neen du ma ci yem de wa man fil ardi jami'an ma alagaale mboolem ñi nekk ci kaw suuf du ma ci yem de ma alagaale yaayam ji nga xamante ne yéen a ngi naan mina siddiqaati ci ponkal kibaaru arifina billahi la boobu yàlla ne su ma pare woon pour alag yonent yàlla Isa wa ummuhu ak yaayam wa man fil ardi jami'an ak mboolem ñi nekk ci kaw suuf kan moo ci mën dara kenn mënu ci dara yàlla daan nag kon nag walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma yaxluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla nee na maa moom nguuru juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf moom lépp li nekk ci diggante bi maay bind lu ma neex te yàlla am na kattan ci lépp lu mu mën a doon tabarakallahu moo tax yonent bi dafa xëy bis Hadj Mansour wax saxaaba yi ni ala unabbiukum bi akbaril kabaa'iri xanaa du ma leen nettali bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi ñu ne ko balaa ya rasulullah kay mooy màngal sa baaraam ba ca jiit mooy dafa départ rek ni al israaku billahi bokkaale yàlla moo tax Hadj Mansour bokkaale lu dangereux lu nit war a moytandiku la waaw parce que benn bàkkaar la boo xamante ne wax naa la ko sànq day màbb loo musa jaamu yàlla ci kaw suuf yonent bi dafa départ rek ni ba ca jiitu mooy al israaku billahi mooy bokkaale yàlla aywa boobu moo ci ëppaloon solo ba day Hadj Mansour am na lu ñuy wax ashirkul mahabba maanaam bokkaale yàlla ci bëgg-bëgg
ni nga waroon a bëggee suñu borom subhanahu wa taala nga bàyyi ko fu bëggee ko keneen xam nga xaj Mansour am na ñoo xamante ni ñi ñu topp ñoo leen gënal suñu borom noo koy xamee bu yàlla santaanee ñu bokk fa bu keneen santaanee ñu def ko kan moo la gën a kon ka nga doxal santaane moo la gën a sa borom loolu lañu tuddee sirkul mahabba maanaam bokkaale yàlla ci wàllu bëgg-bëgg yàlla ni nangam laa santaane yow nga ni non non déedéet li sëñ Moussa Ndiaye wax lay def kon yow léegi li sëñ Moussa Ndiaye wax moo la gënal li waxu suñu borom képp koo xam ne nag waxam moo la gënal sa waxu borom soo ko yëgee ak boo ko yëgul yaa ngi koy jaamu loolu la ñuy tuddee sirkul mahabba mu ni wa huwa an yattaxida min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillahi xaala taala suñu borom nag ni wa min annaasi man yattaxida min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah suñu borom nee na ci biir nit ñi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ñeneen ñu nekk seeni associé ñu gën leen a bëgg sax comme niñ ma waroon a gën a bëgge foofu ñetteelu bokkaale bi mooy lan mu ne ashirku taat mooy bokkaale yàlla ci topp nit maanaam nga waroon topp yàlla ci ay ndigalam nga bàyyi ko fa topp keneen loolu nag dafa am benn saxaaba boo xamante ni Adi ibn Xaatim lañ koy woowee dafa tuub daanaka fa la ñuy wàccee suñu kàddu wax atte bi aywa mu ni nag yàlla ni ko yonent bi ni ko yéen da ngeen daan jaamu seen làbbe yi bi mu ko waxee loolu Adi ibn Xaatim ni ko déedéet yonent bi ni ko ndax seen làbbe yi daaw ñu fekk lu yàlla wax ñu daganal ñu xaraamal ko wala ñu fekk lu yàlla xaraamal ñu daganal ko ngeen topp leen ci loolu Adi ibn Xaatim ni ko kay mu ni ko tilka ibadatuhum loolu mooy seen jaamu moo tax yàlla ni am lahum surakaa'un shara'u lakum mina diin maa lam yu'azzan bihi llaahu xanaa yéen da ngeen a am ci ñoo xamante ne ngeen associé ñu leen di daganal la ci diine loo xamante ne man yàlla santaane wu ma ko Haj Mansour ñett yooyu mooy ñett yi nga xamante ne ñooy ashirkul akbar. fa tabarakallah macha allah leer na dañoo bëggoon tamit xam atte gi nga xamante ni moo bokkaale ba génnaale ko àdduna kooku lan la ci yàlla wax oustaz. aywa su ko defee daanaka sa dernière question rek la ñuy tontu wàccee émission bi incha allahu rabbi mooy lan mooy atte ki nga xamante ne day bokkaale yàlla ba faatuwaale ko Haj Mansour ki nga xamante ne day bokkaale yàlla ba faatuwaale ko xukmuhu anna saahibuhu fi nnaari xaalidun muxalladun wa annahu yaxbitu amaluhu bil kulliya nee na kii bokkaale yàlla ba xëy faatu ko nee na kooku bu dee safara la jëm te dafay sax du fa mës a jógee lan moo tax loolu mun yàlla wax na ci alquran ni inna allaha laa yaxfiru an yushrika bihi yàlla nee na man de du ma baal képp ku ma bokkaale wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaaw waaye nag képp ku ñëw yomal xiyaam indaale beneen bàkkaar bu dul bokkaale même soo ko tuubul mën naa la ko baal waaye bu dee bokkaale nga indaale moom soo ko tuubul ba deewaale ko suñu borom nee na du ma la ko baal su ko defee Haj Mansour loolu moo nekkoon première partie bi nga xamante ne moo doon wax ci wàllu ashirk bokkaale su ko defee incha allahu rabbi rek xam naa dañ koy yemale foofu suñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu doogoo développé nag lan mooy ashirkul asgar te mooy bokkaale bi nga xamante ne mooy bu ndaw bi su ko defee incha allahu rabbi ñu ngi sant bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi di leen jaajëfal ci topp bi ñuy topp seen émission Al Bayane ci Xéwal TV tabarakallahu di ñaan rek incha allahu rabbi suñu borom subhanahu wa taala gën a yëkkati télé bi gën ko may doole incha allah rabbi su ko defee Haj Mansour am na benn yóbbante bu ndaw rek moo bëggoon a jàllale muy aide sociale bu ñuy ñaan ci wàllu daara ji ndax fi mu nekk nii kat élèves yi dañuy xaw a bëri te daanaka amuñu classe yoo xamante ne fa lañ leen mën a dugal te incha allah rabbi ñu ngi tàllal loxo autorité yëpp commencé ko ci suñu famille ku mel ne Haj Maodo Bey ak tabarakallahu ñi mu njaboote yëpp di ko dis tamit waa Kër Seyim Ndoy nga xamante ne daara ji seen dëkk la nekk te ñoom ñoo ko moom di jiital ku mel ne Baye Dame Ndoy ku mel ne Assane Ndoy ak ña fa nekk ñëpp ak mboolem jullit boo xamante ne daal bëgg na liggéeyal yàlla ñoo ngi lay woo ci daara ji incha allahu rabbi ñaari classe yu ñu fa bëgg a tabax ak toilette incha allahu rabbi in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah Oustaz loolu lañ am moom lañ àndoon ak moom ci émission bi Oustaz Medoune Beye fii ci Xéwal TV incha allah di leen ñaan ñu kar ko beneen yoon di sant suñu réalisateur bi di sant mbokk yëpp di sant suñu directeur télé di leen wax ni lii lañ leen indiloon tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.